da nga jaaxle woon ma ne la jeex na ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu bàyyi fi ñëpp jox ko xam-xam bu wér kooku mooy kan kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur borom def gis borom seet gu leer gi ki nga xam ne day def ramli di seetee si suuf di seetee si ndox di seetee si biddéew wante nag araam mu seetee ci petaaw Serigne Mara Fall góor gu néew kattan buy fooy boppam gaaw a daanu moo ci mën jigéen bu mënul am doom Serigne Mara Fall def si xarañ lool sa jëkkër tukki mënul ñibbisi Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko laa ilaha illallah suñ ko doon lim duñ fi jógee Serigne Mara Fall bu la cot sonalee looloy spécialité mi woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3 junni ak ñaar téeméer la koy wecceekoo kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur borom géej gi borom nit yi ak jinne yi borom rawaan yi day jël appel soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message Serigne. soxna tey ñu fekk la ci bisu Fanta Seydi mu di sa collègue di sa xarit di bokk benn série bi famille sénégalaise tey muy xew di def mariage am bi nga ñëwee fekk fi mbooloo mi lan nga yëg waaw am contentement rek contentement ndax Fanta Seydi comme rek bu liggéey bokk lu ñuy def comme tey su bay ñu ñëpp ñooy kontaan ndax mu amul bés bi nga toog ba ñu lay mayee loolu rëy la di ko ñaanal rek yàlla na ko yàlla barkeel ak sa yëm bi mais déggoo bu barkeel yàlla bàyyi ko ak écran soxna ngeen nekk ci milieu art di milieu comédie maanaam tey mu métti lool ñu ci bëri da ngeen di doon ay critiques yoo xam ne ni chaque fois day négatif mais terewul ngeen nekk rek lan la ba tax ngeen am fois boobu noonu à chaque fois ngeen nekk waaw sant yàlla rek ndax ñoo opté li ñuy def ñoo opté li nga xam ne ni ñoo opté li nga xam ne moo di aar ñoo opté li nga xam ne moom moo di feeñ télé kon suñu métier la te ñun li ñuy def suñu métier la comme yeneen métier yi waaye nag ñun ñoo siw ñun la ñu gis kon ñun dañoo sañ a wax dara dañu sañ jël dara teg ko ci mais nag ku nekk rek xam na ku ne xam na mais soxna tey dañuy gis ne yàgg Fanta Seydi yéen a bokk benn série mais bokk benn jëkkër aussi tey rôle bu am solo Sénégalais yi naw leen ci lool lan nga leen may loolu ngeen am entente boo xam ne da ngeen a waaw ñun dañuy liggéey rek suñu personnage am nañu personnage c'est-à-dire personnage Fanta Seydi moom mooy transformé Fanta Seydi du solo Fanta Seydi sama bateau du sama bateau kon ay personnage rek suñu paree ñu nekk ñaar foo après mais ñi naan Sénégalais yi naan yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi maanaam bu ngeen ay sëykat ngeen yàgg à chaque fois da ngeen a gis ngeen sëy ñëpp a koy yëg mais bu ngeen di dellu si waat tamit du bett kenn lan mooy waral toujours di am ci yéen. kenn ñaanu yàlla sëy nit ñaanul yàlla sëy gi tas képp ku ñu takk da ngay ñaan yàlla toog ci sëy bi jural sa jëkkër ay doom ñu barkee sëy ko sëy bu rafet ba dégg fa lu baax mais nag comme niñ koy waxee rek sëy ba kenn la xëy na yàlla de mooy tudd ne sëy bi fi la war a yem mu yem fa mais ku sañoon ci àdduna soo la muuree jël yaa yóbbu la sa kër jëkkër jaaga def jigéen bu nekk mais violence bi ci góor ñi ñu gis sax ñu gis ne jigéen ñi dañ leen di faral di tóor di leen tey jàpp nga ne lu war naa continuer ci jigéen jigéen bi soo ko xoolee comme sa yaay ji la jur kon doo yëkkat sa ko teg ci kaw soo ko xoolee comme sa yaay ji la jur wala sa rak wala sa mag doo yëkkat sa ko teg ci kaw dañu ay jigéen lañ yéen góor ñi yéen a ñuy mottali lañ mais personnalité bi dégagement bi ak rôle bi nga xam ne da koy def rôle bu ñu la defloo rek da nga koy joxe ba 100% soxla ba door day réussir li nga xam ne moom la lool personnalité bi la waaw sant yàlla rek ndax ñun ñu ngi def lépp ñu mën mais yàlla moo ñu teg loxo ndax ay jaam rek lañ ñu ngi def lu ñu mën nag ñu ngi liggéey koy jox li waa bu yelloon mais suñu borom moo teg loxo rek teg suñu borom la. li ngay dénk Fanta Seydi moom mooy soo ko dugg ci sëy la koy conseillé. waaw li ko wax rek muñ
la ko door ku ma bokk ak séeréer yaay gën a feeñ ci les yaay gën a feeñ xoolal Sénégalais yi gën a feeñ. non xam nga Sénégalais yi ñëpp ay star lañu xam nga Sénégalais ñëpp ay star lañu ñëpp ku ci nekk boo taxawee ñu ne mu ngi nii sant yàlla yow la ñu gën a siiw. waaw mais sant yàlla rek ñu koy waxee rek ñu ngi liggéey waaye coobare suñu borom la rek yaa lépp suñu borom waaw mais su ko dee rek ñu am nga koy waaj. am nga ko fi nekk. waaw mais bien sûr waaj mi ngi wax. mi ngi waaj mi ngi waaj. su xew la Sénégalais yi. waxuma ko de waxuma day waaj waxuma ko am nga mais. am naa lan. ah mais Sénégalais yi ni ñu koy waajee. waaw léegi incha allah dañ ñaan rek dañ ñaan rek maa ngi leen di kontaan di la jaajëfal maa ngi fi jërëjëf nañu kontaan nañu dama ne dama ne ñooy soxla la ci ngeen toog maa ngi fi ñu ngi si ginnaaw dina arrêté sama ngeen toog ngeen wax ñu sori leen dañ leen ngeen toog ngeen bàyyi daanaka benn presque ngeen ngeen toog ñu sori leen yàlla bu ñu jëkkëram am si njaboot incha allah. ñoo ngeen dem ngeen toog ngeen toog dem leen ngeen ñu patienté rek am na lu jot incha allah. dama ne dem leen ngeen toog da ngeen ciy dugg ngir. dégguma dara lu ngay wax. merci beaucoup. lii naay suwaay bu leen def nii yéen journaliste yi arrêté leen tuuti ah bu leen def nii waay lii naay suwaay loolu yaa xew jàmbur bi Thank you.